أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala nekk bitim réew tey topp seen jotaay yu am solo yi leen indil ci seen bu am solo bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fu mën a ne. mbokk yi tey ñu fas yéene leen a dikkal ci benn secret boo xam ne bu am solo la waaye muy Umu Muusa di benn talsam boo xam ne lamboo na juróom-ñetti tur yàlla yaay nag dëgg-dëgg talsam bi taslamu sax samu la ñu génnee ko ci Umu Muusa di secret boo xam ne am na solo lool ci ndaw loo xam ne da ngay wut secret la tamit boo xam ne boo am solo la ci bépp ndaw boo xam ne da nga jàpp ne lii di ay àndoona mooy faru rab da nga kaa yor lu ci gën a gaaw ci dindi ko amut di secret boo xam ne daal buñ la koy tënk dan naan la jamono ju ne soxla na ko waaye jamono ji ci la raw di wax yow mi nga xam ne da xéewal daf la jafe nga bëgg ko boo taxoog mu diggante bu gàtt tey génne sarax yi mu làmbool saafara si nga xam ne moom lay àndal nga bind ko di ko laal bii di xéewal dina la yomb lool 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 incha allah rabbi sarax bi dinañ ko baaxe mbokk yi ci fin vidéo bi saafara si tamit dinañ ko baaxe nit ñi incha allah bu fekkee ne vidéo bi gudd na waaye secret la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga koy liggéey ni nga ko war a liggéey xawma lan moo lay jafe waaye xaalis moom bi ci bokk te dina néew tamit li nga xam ne da nga ko daan remarqué ci sa bopp nga daan jàpp ne ay faro rab la wala dara yooyu moom du la jege fenn mboolem lu mu fekkoon ci yow da koy raxas ba mu set di secret bu yéeme di boo xam ne bu mat a xam la muy talsam boo xam ne juróom-ñetti araf la waaye araf wu si nekk am na turu yàlla wuñ ko tëggee xanaa kon dañuy defati ab fàttali comme niñ koy defee ci suñu yenn vidéo yi rek di wax képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi bu dee da ngaa yittewoo ku la seetal dees na la seetal seetoram la bu leer nañ bu fekkee ne da nga bëgg a def lu listixaar tamit dina la defal listixaar bu leer nañ incha allah rabbi di wax mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yu am solo yi muy garab yi musxam yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko am disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ko si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah di wax yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tamit tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne bokkugoo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi
te sem vidéo bi bu dee neex na la te nga partagé ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne incha allahu rabbi waaw yow mi nga xam ne da ngay gëstu lasraar tey gëstu talsam maa ngi lay dénk bépp talsam boo xam nañ jox nañ la ko boo xamul génn waay bu dëgg bu ko laal rawatina nag talsam yi nga xam ne dafay bari ay siin yu tooy képp ku ko mën a gën a mën a moytu boo xamul génn waay bu leer moytu ko moo gën ndax bari na lu ñuy waxal nit naan da doon wér du turu yàlla mu dofloo ko wala da turu yàlla du dofloo kenn turu yàlla du dofloo kenn boo amul ndimbal dëgg doo laal turu yàlla day defar nit waaye du yàq nit xam naa loolu entre parenthèses dinañ ci dikk ak vidéo yoo xam ne dinañ ci leeral ci wàllu tal lan mooy talsam ak danse gi lan mooy turu yàlla ak njariñ li incha allah kon mbokk yi bu fekkee ne yàlla dafa def nga bëgg a tàmbale di wérdu talsam bii ñuy wax taslamu sansam li ma lay wax mooy njëkk nga kay wérdu boo ko mënee wut lu mel ne saxfaraan parfum bi maa wérdu ak misk nga boole ko mu nekk daaj nga fexe ba bind ko yaa taslamu sansam nga bind ko 1111 fexe ba heure boo xëyee bala ngaa def dara nga laal ko fexe ba wérdu ko 1111 bu koy bis boobu kenn mënta fexe ba doo am xéewal ko am solo bu la dikkal képp koo xam ne da nga yaakaar ne lii di rab daf laa xaw a sonal fexeel ba bis boo xëyee nga wérdu yaa taslamu saxsamu 111 muy xadadu kaafi waxuma la ci dindi ay rab yi waaye kaaraange la bu yéeme goo xam ne képp ku koy def suñ borom dina la defal kaaraange bu yéeme ba tey koo xam ne dañ la tëj kaso nga bëgg a dindi am na yoon woo koy jaare taslamu saxsamu ngay booleeg la moo xam ne jaxadin waaye nag dafa am ab liggéey xëy na secret boobu dee su ko mën a leeral dëgg waaye dinañ ci individu buñ leen ko junjee rek waaye lu ko gën a gaaw ci nit ku nekk ci jafe-jafe nga bëgg ko ci génne lu ko ci gën a gaaw amut kon xam naa ne mbokk yi dañuy tënk foofu vidéo bi rek di wax ne dinañ amoon yéene tey partage ko ak yéen xëy na dinañ dikk ci beneen vidéo boo xam ne dinañ ci gën a leeral njëriñim làmboo dëgg-dëgg di wax yow mi nga xam ne yaa seet abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah